bëggee mbokk internet yi ñuy suivre yëpp ci SS 123 TV la puissance TV tey fan lañ ñëw tey ñu ngi tali bu xonk tey kan lañ seet si tey muy Boy Diakhaw numéro 2 Boy Diakhaw numéro 2 moom mooy bëre ci journée Amadia production le 1er novembre Amadia production moo ñu woo gars yi arène nationale si diggante Bousse Ketchup numéro 2 ak Fils de Lirou spécial bi ñu si am Ama bu Yoff ak Bolo bu Yëmbal Marin deuxième spécial bi nekk nii bàyyi ñu toogal muy Boy Diakhaw numéro 2 numéro 1 bi nu mu dëgëree bopp xaw ma nag numéro 2 bi kan lay bëreel Pathé 2 Pathé 2 lay bëreel bu Yëmbal Marin gars yi xam ngeen ko xale Pathé 2 bu Yëmbal Marin xale bu pare bi moom ngeen am gars yi mais balaa loolu balaa ñoo bàyyi mbër mu nuyoo ñu xool na la préparé combat bi gars yi nan la ñuy mobiliser wu lan lay waajal mbër nan la ñuy pare duggee arène nationale tout balaa loolu ñu bàyyi ko ñu nuyoo Boy Diakhaw ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay onze billah bisimilah ne wala yàlla jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu sama waa secteur waaw waa daara ja fii maa ngi leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm di nuyu sama mafia bi yëpp booy yëpp maa ngi leen di ziar booy sonn si man booy su ma amee combat duñ noppalee quoi di nuyu jéeri maa ngi koy nuyu bu baax Samba maa ngi koy nuyu ñoom Bamba Fësën xam nga ñoom Papa Ndiaye maa ngi nuyu waa mafia bi nit moom fi nga dëkk chaque jour foofu ngay tiitaroo di nuyu Kanté di nuyu sama mafia booy yëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax jàmbaar yi booy sama ginnaaw ay der lañ quoi ñoom lijjantuñu yëfu jàmbur ñoom seen bopp la moo la ñor maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax Baye Fall ah. ate ñu leen nuyu bu baax a baax Baye Fall Boy Diakhaw lan moo waral jël Pathé 2. waaw xam nga rek ñun suñu làmb mooy maanaam duñ toog di xaar mbër waaw ñu daa am lu ñu bëgg te mbër boo bëggee dara jarul ngay taamu làmb lañ fi nekkal te tamit làmb la ñuy suivre te tamit bon boo suivre làmb doo taamu quoi man pour man waaw lu la jox la yow jërër waaw nit boo toogee di xaar doo mus a dem da ngay rampe jël say morom ba keroog yàlla li tudd li gën waaw. loolu moo waral jël Pathé numéro 2 équipe Falaye la nekk te équipe Falaye gis ne jamono yi ñoo nekk si état loolu nga yaakaar du risque si yow. non du risque man du ma dugg si lu risque ndax man xale laa quoi waaw xale bu ndaw laa te tamit xam naa lu nekk sama yaram xam naa tamit maanaam li ma mën ak li ma capable waaw nit mu nga ko gis nii muy dox mais man tam bopp bi daa fees si bëre mbër du ma yab bilaa wallaay mbër du ma yab. mais Boy Diakhaw lamb léegi dafa xaw a laaj benn gangster ni ma la gis naa xaw a sedd de booy Pikine ay waga lañ de booy bi nee na lu tar la lay teg la lay indil yow. booy mënu maa tegal lu tar man Pikine boobu fa laa juddoo Pikine daaru. da ngeen ko bokk. daaru man maa ko fa ëppale sax moom 50 la dëkk daa wàlla yaan si rek 50 la dëkk saa ci 50 mooy magam te maag saa 50 la woon ñu jënd glace xam nga booy du ma seen morom daa am nu mu fa demee rek moo tax ma jël leen mais billaay du ma seen morom nañ bàyyi teggante bi waaw lamb ji confirmation rek la mais du cadre ay booy yi xam nga booy taxuñu ma jug quoi mais yàlla na mi yàlla sutura may ma ndam si jëm Seydina Mohamed. moom nee na da ngaa yàgg si yoon bi nee na yow da ngaa yàgg si yoon bi yow doo ko téye. non man yàgg ma si yoon bi xam nga wër na yàlla yàgg ma si yoon bi. waaw mu ngi si 3 combats maa ngi si 8 combats. waaw lamb la xam nga lamb di nga gis yenn saa nga gis ñoo mbër boo xamante moo la raw jël mbër boo xamante ni am na ay 10 combats waaw gis nañ ko fi ba taay mais lamb la. dollar waaw baax na day dollar la bis baa dañ si xam dara bis baa dañ si xam dara pas de 2 parel ñun duñu ragal ñun doomu ñaax lañ barki Seydina Mohamed ay xale yu ndaw lañ dañoo teel a dugg si lamb ñun lamb dañ ko bu ñuy mbapat xale tolluñu amuñu sax benn âge bu ñu gisee duñu xàmmee ndax tuur yi billaa walaay ñun lamb dañ koo bëgg moo tax it ku ñuy gis naan ay dollar nga dañoo yàgg si yoon bi kër waxu mbër la isa ngi dégg waxu mbër la mais bis baa nga dëggal sa bopp dollar bi moo lay daan xale bu ndaw bi waaw. nee na moo gën a pare moo nekk xale bi moom yàlla moom lay àndal mooy xale bi waaw moo la gën a pare yow ba yow nga gërëm doo gërëm doo nuyoo def dara lépp yow nga def ko fii. xale bañam yu damm te moom bañu kanam yëpp daa dañ te nee na xale la boo na yàlla bañ yëpp daa moox bañu kanam yëpp daa moox te nee na xale la moom mag fuuf magam sax moom mag. billaa wallaay wër na yàlla magam sax moom mag bëggee dégg-dëgg déggoo ma de teel a bëre moo ma dugal si làmb laa wax man ñu ma maase si làmb yëpp man am na ñoo xamante ne ñoo ma njëkk a bëre mais man yàlla dafa def sama làmb yi doon tegle maanaam bi mooy sama 9e combat waaw teel a bëre nag moo ma yóbbee teel a bëre waaw nekk xam nga am benn taabi waaw sob nag si làmb waaw suñu grand ñu ngi koy nuyu baax Eumeu Sène ñu koy ñaanal jàmm ju wër du nuyu général bu Malika chaque jour moo ñuy yee entraînement waaw ñu ngi si liggéey bu baax a baax a baax
góor bu ñu la nee ñuuj nga xam ne góor jàpp na la. aja waxal ak moom mu ngi lay seetaan kay. ma ne bu ñu la nee ñuuj nga xam ne góor jàpp na la. daa am lu tax ñu dugg foofu quoi ay mbir la. dama tax nga dugg fa. ay mbir la daa am lu fa duggoon. waaw yàlla def lu gën mais dañ fay duggaat suñu borom suturaal ñu. moom loolu wax nee na foofu ni mu soo faa neex la woo fa kon looloo indi neex la woo fa bi. looloo indi neex la woo ma fa mais incha allah naa fa neex la yàlla chaque jour yàlla ñu lay àndal instant yii nii ndax instant yii ñoo ngi liggéey instant yii nii lu wér. dugg na fa. waaw saa bëri na fa dugg na fa de. waaw yow bëree Pikine. non Pikine bëreeguñ fa. ñoo ngi door dugg foofu. Ikri Fallaye. waaw ñooñu boo déggee ma ne dugg nañ fa ñoom moom instant day mbubboo fii moom dëkkul Pikine. 50 la dëkk. day mbubboo si Ikri bi. Ikri bi maa fa gën a xam Ikri bi ñoom xam expliqué benn histoire ñoom Jacob bu may dëkk Pikine boobu yàgg na moom njëkk a taxal ngemb. Jacob mii ñoom magoon fuuf Jacob Bale ñoom Pathé sama dañoo ñëw suñu kër di seet sama grand bi Jazz ñoom xam nañ lu may wax bu baax Jacob boo déggee interview xam nañ lu ma koy wax. jamono jooju ñoom ñoo ngi doon jëm pàq feeraay foofu dañuy jaay feeraay am ay gurtu wala nga buuju ay gurtu yan ma feeraay foofu lañ daan dem buuju bu ñu demee buuju ba pare Jacob moo ñu doon woo ne ma booy ñaata nga yor yére gis nga yére yi nii fii dañuy sol nii taxal ñu ngemb Jacob moo doon taxal ngemb na ma am booy demal ñu dañoo mbapat billaa wallaa dañoo mbapat du yomb de lamb laa koy wax. la bëgg a wax Pikine yërëm la nii ñoom ñu lay waajal de. xam moom dëggul foofu moo tax ma wax la lool ñun dañu faa juddoo màggee fa ñëw fii. voilà ñëw ñaax ñun amul lu ñuy daw laaku si ginnaaw kenn waaw ñun dañoo bokk si lamb ba. moom moo dul sant ndax dina jooy dañ ko longu bu ñibbi bu taxawee dëggal boppam ma daan ko jël bu rëy. su taxee dëggal boppam. billaay ma daan ko jël bu rëy. mbër loolu mbër yi ñu léegi bëri na boo taxee dëggal sa bopp bu air bi ñëwee ngay def ay latéral gauche. waaye ñoom kalaamu ngi fi kalaamu bu jóob de xam nga booy ay der lañ mafia bi booy nga xam ne bu ñu la nee booy taxawal samp si dëgër mooy loolu noonu boo nga turee gis leen rek. jéeri moo ngi nii rek Baye Fall bu la nee taxawal samp dëgër nga naan mooy yow saa day xaar. jéeri mi doon laaj sànq ay. kan. waaw Dieng Baye Fall la kooku mooy Baye Fall ci biir Baye Fall yi. tey combat bi tey ñaata séance nan nga koy waajee quoi ñaata séance ngay entraînement ci jour bi. waaw lamb ji ñun xam nga dañuy teel a jug moom dañuy jug 4 heures du matin xam nga dem géej dem dina liggéey suuf liggéey xam nga bu ñu ñëwee noppaleeku ndekki tuuti xam nga nelaw ba firi coono bi xaw wàññeeku nga dem saal boo demee saal nag midi 1 heure bi balaa benn heure bi nga ñibbisi. waaw ñun moom dina tamit waan dañuy teel a dem ñu demee benn heure bi xam nga ñëw noppaleeku ñibbi si ñëw noppaleeku waaw dañuy def ba 3 séances waaw ndax ñun ay xale lañ suñu yaram ñoo ko moom luñ ko teg rek dañ koo miin tamit. doo yokk beneen séance muy 4 saa yi lim lay waajal. non saa bu ñëwee fekk fi lu teng xam nga lu teng laa la wax ni la fi fekk doomu géwél bi lay waxal ni waaw dof bi gars yi xamuñu de dañoo mun làmb. bu sambee jaagi. nee na ba xam pare ngeen samp jaaga loolu la. déggoo ma de bu sambee jaaga ñàkk jaaga. wóor na Alxuraani Karim bu sambee jaaga day ñàkk jaaga. taxul ak man di samp jaaga. man dof laa de. billaay dof laa de. lu garaaw laa samp jaaga ak Pathé 2 samp jaaga. bu taxawee samp ak man jaaga. billaay ma koy dóor mu daanu. da ngay dóor kan ma koy dóor mu wadd. xam nga bëñ bi daa mokk fii am na yu xam nga bëñ bi boo ko teeloo ba am na yu ñuul dama yi ndaw yi yooyu laay damm. Pathé 2 te bëñ yi damm yi laay yooxaat du xeex du pousse du passe mooy yow na bàyyi lu muy def ba ñëpp a yàqu. du xeex daa yàqu quoi. ba ñëpp a yàqu bañ bu yàqoo. ba Pathé 2 Diakhaw mu ngi lay wili pande de yow booy am nga problème de. wër saay nee na nga liggéey. liggéeyal sa tànk amul dara. tànk amul dara. saay wër na yàlla na liggéey. njool bu dëj bi xam nga njool bu dëj. koo xam ne léppam pare wow kong dëgër këj. billaay wallaay da nga waaw xeeru géej yi xeer bu ñuul bi kuku moo nekk nii gis nga ma ñuulee du ma sangu sax. ma ne du ma sangu laa wax ñuul kuku laa def bu yow nga dëgër sa bopp. billaay wallaay parel fépp waaw. mais tey boo amee tey avant ñu ñëw si wàccaay bi ne mobiliser gërëm yi tey boo amee tey lay wax Amadia tey lan nga koy wax tey. waaw Amadia moom dañ koy nuyu quoi à passage dañ koy nuyu di ko ñaanal jàmm. moom yëmbal la dëkk te tamit moo ngi jàppale waa yëmbal quoi waaw moo ngi jàppale jeunes yi ku si am combat ku si kii tamit génn moo la génne waaw dañ koy ñaanal tamit journée bi mu réussir
di ko ñaanal tamit lépp lu mu bëgg si journée bi xam nga suñu borom defal ko si jëm seet naa wax ndax journée espoir ay xale la si bëre waaw ndax booy boo xool ñoom fii sa livre booy yëpp sama adversaire lañ waaw war ñëw bëre sax sama ci kan grand combat mais nu mu fa demee la waaw booy yëpp maa leen mën booy du ma seen morom booy yooyu noonu yëpp du ma seen morom. ay fils de Lirou ay billa wër na yàlla booy du ma seen benn taay la ak ñoom de sagam ëppoo leen kii yoo leen sax. waaw booy waaw maa booy du ma seen morom lamb moo tëre di rek xam nga am kumba am. ba pare ëpp leen combat. waaw booy maa la gën a riche palmarès barki Seydina Mohamed 2 défaites laa am te booy xool kenn ku ne am na ay 6 wala dem kaw waaw booy dañuy dox sama combat maa ngi ñoom ñuy jënd glace waaw mais ku ñu si daan du ma la xool ku daan laa soxla. mais ku daan si fils de Lirou ak Bousse Ketchup. benn affaire laa wax booy di mbel yëpp booy maa leen dàq ambiance làmb maa leen gën a dégg benn maa leen dàq làmb fuuf man damay bëre damay neexal làmb gis ma nii rek xam nga waaw sama avion day nax ñu bëri mais man bandi laa bilaay walaay waaw man waga laa booy maa leen dàq làmb fuuf suba na ma fi pare boo yëpp pare waaw fii dañuy répété fii incha allah dof yi dañuy répété suba waaw ñoo ngi si làmb ji boo yëpp a ngi si làmb ji waaw dof yaa ngi nii. ba nga loo yóbbante waa Pikine tey loo leen waaw Pikine xam nga Pikine man dama fa am ay mboq. mën a wax dara quoi. du ma wax dara tey boo joxoon ba seetlu tey daa mel da ngaa jéggi mbot bi tey lay yërëm lu ak waa Pikine. non wër na yàlla Pikine du ma wax dara. waa Pikine faale wuñ la de ñoom lu ne lañ la wax ne kii màgget la daa yàgg si yoon bi waaw. xam booy fan la dëkk. booy bi 50 la dëkk su may wax waa 50 laay wax waa 50 xam nañu bu baax barki Seydina Mohamed waa 50 laay wax mais man doomu Pikine laa waa Pikine dañ may safoo di ma bëggee su ma amee combat ñoom ñëppay maa fa ëpp supporter yaa pas de supporter barki Seydina Mohamed la dëkk maa ëpp mooy yow waaw yow bilaa wala jamono jooj ay taa bi ñu nekkee booy jamono jooj ba gars yi naan gintee ñun ñoo fa nekkoon xale bu nekkoon foofu day toog ci kii bi ñu romb foofu gintee mu jug taxaw naan gintee xam nga loolu yàgg na boobu moom moo ngi fay di bay boobu mu ngi fay di bay ñu ngi 50 di bay waaw ñun ñoo ngi Pikine nag bon magam bi yow loolu nu mu mel ne magam bi fee la nekk igir Sadio 50 fa la nekk igir Sadio lay àndal waaw yow waaw dof yaa ngi nii waaw sama li ñu koy roi des arènes nii waaw yow booy man booy mbaxat ba léegi man booy laa am booy ñooy rayante ndax man booy ñoo xam sama valeur xam lu may jar barki Seydina Mohamed booy depuis may nekk xale ñoom bu ñuy nekk xale lañ ma toog xaaral di nga si ñëw ci fin bi tey boo amoon tey drapeau jaaykat yi la tey boo amoon tey looy wax foofu ak Ama Dia li tax mu choisir jaaykat yi tuddee leen drapeau ba pare yéen ngeen koy bëre waaw xam nga drapeau jaaykat yi tamit jaaykat yi tamit maanaam waaw ñoom dañoo sonn si lamb instant ngi ñëw xam nga policiers yi téye leen doo leen dugg da ngay jënd ticket instant nga gis ku dem jëndaat ñëwaat ñeneen farfot da ngay jëndaat ticket xam nga dafa metti tamit quoi waaw jaaykat yi tamit waaw man maa jël seen drapeau de dof baa ngi nii de waaw jaaykatu kerem yëpp yow mooy loolu noonu booy dañuy jënd kerem yëpp waaw pare leen lépp ndox bi léppay jeex waaw boo yaa ngi nii dof yaa ngi nii jaaykat yi boo joxaa buy bëri seen drapeau nee na boo leen excès na lépp la ñuy jënd ngeen yéeg si kaw nekk ay noble amul jaay dara jour boobu noonu ba pare nag lu gën a garaaw dama leen gënal benn bàqu jaaykat yi da ngay gënal tous bu bees moom la ngeen di répété après tàq pour jaaykat yi saa nañu waaj bu baax a baax waaw waajal ëmban presse ak lépp sax waaw nañ ko waajal lépp sax ñu waaw incha allah après dañu jàppee dara rek naa la woo wax la ko tey boo amoon tey looy wax nan ngeen mobiliser nan ngeen ñëwee arène nationale mobilisation bi nu muy demee tey waaw booy pare nañ yow boo gisee booy rek nga xam ne booy pare nañ waaw lu ñuy MC sama rappeur bi waaw moom mooy loolu noonu waaw chaque combat mooy génne son yi dal booy waaj ko TikTok ko dagg seen yaram di si xeelu raay waaw noonu la demee nag jàpp daan man moom mooy loolu noonu booy chaque jour lan lañ may wax làmb teel xam man chaque combat maanaam adduna plus damay dox sa kaw mais ñun làmb yu si des yëpp dañuy jaral dañ koy cons xam nga cons dañ koy cons direeku jàpp la daan la defeere la defeeral tey nan nga war a ñëwee arène nationale tey nan ngay dugg see biir arène nationale waaw lu dëgër man cosaan laa indi waaw comme sama grand bi lu muy ñëwee rek ëma seen bi waaw comme sama grand ëmasem ni muy ñëwee rek cosaan lay ñëwee takk jaat yi boo ñëwee ñu xam ne njool bi ñëw na njool bu dof bi njool bu ñuul kuuk bi maa ngi nii ragaluma dara bilaay wala du ragaluma tous laa la wax nii
waaw bilaa wala mafia bi booy Pathé am nga problème de booy li ma fekk ñax bi fekk booy fee di bale di waajal fii fekk ay gaay booy dere yoo xamante ni booy am nga problème de waaye li nga waxoon rek dégg naa ko ne nga ne yaa mën booy bu baax mais tey ñu bàyyi la tey nga bëggee gaay yi woo ñu ngay woo nuyoo xam nga gërëm ñi ngay gërëm nuyu woo ñëpp ama jam dañoo bëgg ñëpp ñëw waaw du nuyu sam benn gaan ñu koy wax ëmma bu feewaay Mauritanie la nekk ñu ngi koy nuyu bu baax kooku tamit day sonn si man waaw daf ñuy jàppale bu baax a baax du nuyu sama boy Bamba maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom jéeri gars yi chaque jour noonu dama leen di béggee Poko maa ngi koy nuyu waaw di nuyu sama grand njool waaw moom combat bi da see jàpp bu baax a baax bilaay di nuyu xaas Abdoulaye Diop xaas ñun si gox bi lañ dëkk waaw xam nga te tamit booy su ma amee combat dañuy manqué financement bolo gi Vieux Diop jàpp si booy man Cheikh Diop tamit jàppal ñun soxla suñu la dara lu dul nga jàppale booy yi xam nga lu ma la ay ñoom kams jàppale leen booy yi man garaawul mun ngeen jël xaalis bi joxe booy yi jënd ticket parce que Seydina ma xam ne boo yëpp dem esat man chaque jour loolu laay jooy man jooy ma ay jàppale ngeen jox ma xaalis non booy yi ngeen jox xaalis ñu dem esat dagg seen yaram booy ñoo moom ma dara de man si digg jéegu laa res waaw xaalis bi jox leen ko booy xam nga ñu dagg ticket yor nànk def si seen yaama gën a xam lu war a am rek mu am mais incha allah mbër du war sama ginnaaw jamono ji. wooteel de nee na li ngay woote nga woote ko fi. waaw bilaa walaay mu ne. nee na li ngay woote bi nga woote ko fi yëpp yow doo woote waat. moom mu dul woote moom wax naa la bëñ yi dafa deñ dama koy dolli damay yàq bëñ yi kanam gi laay éliminer si boppam dootoo yéeg gerte caaf yëpp a yàqu. waaw. MC ñëwal joxal MC mu dégg. MC laal tuuti. maa ngi nii Kapoor Diakhaw bi maa ngi nii dama ne la nee leen Diakhaw kese xale la dooley bëre Diakhaw kese Diakhaw kese Diakhaw kese Diakhaw kese Diakhaw kese Diakhaw kese jàpp rek daan yi jàpp rek daan billaay sa waay du fuur du def dara du ma ci tàngal xamul dara kii xale la day def lépp waaw mafia baa ngi nii ñun nu ñu waajee sunu làmb waaw de instant pare nañ fépp waaw saa yi fu mu ñu woo ñu ñëw waaw instant bi nii nag wax ju bëri ji jaru ko bu arbitre sifflé lépp si géew gi la waaw te ñun xam nañ ku ñu yor waaw góor noonu la demee góor du yorom góor fii ici c'est la favela noonu la demee boo xamul ñu wax la ko. ate gars mu ngi noonu Diakhaw ñu bàyyi la nga tàggatoo rek. waaw maa ngi nuyu ñëpp tamit du nuyu sama staff sax gud ñu ngi ci làmb ji waaw ku si mel ni jéeri fay biram pend waagaan Bamba fësën Baye Fall bi Bamba moom day sonn si man moo ngi nii jëmm ji toog day bàyyi lépp ndax man waaw ak jëmm jee Samba kooku maanaam fu sori lay jógee barki Seydina Mohamed ñëw ba fii dëkkul sax fii wallaahi ay ñoom Diakhara am njool mi ak Papa Kara jërëjëfate Cheikh Modou Bara Mbacké nooray ni ba baax waaw day daw rek du nuyu sama yaay maa ngi koy nuyu boobu léegi moo ngi ñaan xam nga tey kurus bi du julli waaw du nuyu waa benn baraak mbooloo tamit waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax du nuyu Diakhaw kese waa Gambie léegi ñoo ma doon vocal maa ngi leen di nuyu tamit di leen wax ñoom ñoo ngi waajal quoi ñoom ñoo ngi naan dañuy waaj pour ñëw xam naa dañuy teel a ñëw ndax ëmpan presse bi waa Gambie def leen ni nga daan def rek yéen man ak yéen chaque jour bañ na ko xool dañ ma wutal licence foofu Gambie am naa fa licence ba Gambie yee la Sénégalais laa moo tax ma ñuul kuku bu dëgër bi. waaw open presse ban jour la wala kii woo jàpp ko. waaw après dañuy def suñu jàppee jour rek waaw dañuy jàpp jour incha allah waaw ma ñëw wax leen ko. waaw mais nag autorités yi ñëw jàppale ñu. surtout loolu. Ama bëgg na gars yi mobiliser de. na ma ñëw gars yi jàppale gars yi dooleel ma. ñii da ngeen am gars yi da ngeen am champion te bàyyiwuñu si xel. wallaahi man damaa bàyyi lépp ndax làmb. waaw am na ñoo xamante ni tamit xam nga dañoo tax ma gën a toog gën a dëxuñu toog maanaam gérer sama life ndax làmb dina toll foo xamante ne adversaire yoo xam ne da nga leen di bëgg mais ñoom maanaam du ñu bëgg bëre ak yow ndax xam nañ champion nga dañ lay teggi léegi ñu comprendre dañ naan saa dafa bëgg lu yomb te fekk na yow adversaire yi ñoo lay daw waaw noonu la demee ne maa ngi nuyu Omar Sadio bu baax a baax di ko ziar di nuyu ñëpp na gaa yi maanaam di bàyyi loolu champion dañ koy jox gëddëm ku def 8 combats
kooku 2 défaites kooku ndaanaan la barki Seydina Mohamed nañu bàyyi booy ñuy wutal yoon te ñuy bëree man sama lamb dama ko ñefe ba am na booy yu bëri ay 2 combats la ñu am wala 4 combats 3 combats ñu bëgg leen jox grand combat du yoon man damaa rampe waaw man damay dem si àll bi di compétir xam nga àll bu ne bëri dóor def naa ko si àll ba xam nga ñu dóor ndoxo xorom lañ lay sol moo kooku jàmbaar du ko def Casamance bëri naa fa jàmbaar maanaam am na jàmbaar yu bëri ñooy génn nekk si àll bi damay gis ñu bëri Doudou Sané fa la njëkk a bëri Casamance barki Seydina Mohamed maa ngi moom demi final xale laa mais damaa teel a bëre mais gars yi bàyyi xel loolu nañu bàyyi booy yi ñu wutal yoon di bëri seen biir jaajëf waaw grand combat Ama Dia Boy Diakhaw ak Balagne gis naa loolu Balagne bu Géejawaay Balagne bu Géejawaay ak Sam mais ñoom ñaar même taille la même mooy loolu baax na ñu bàyyi ñu ngi ñëw daw ñu bàyyi la nga tàggaloo rek waaw comme li nga wax rek du nuyu waa àll baay ñaax xam nga waa marin waa ñaax ñoom sax du dañ may dooleel tamit quoi waaw heure bu ñu amee combat na gars yi yëpp waaj waaw favela bi day daaw rek yenn réew mi jaajëf gars yi mu ngi noonu gars yi jaajëf mu ngi noonu gars yi fi lañ ñëwoon tey ñaax mafia bamba bi bamba fësan ñoo ngi waaj lu garaaw waaw lu garaaw a garaaw waaw booy téeri sama mafia bi booy yëpp nañu waaj xam nga bu dëgër bi boobu kongo bi ñuul kooku bi mooy ñëw waaw amul ragal waaw ay Ponto maa ngi koy nuyu Ponto mu ngi ba Mauritanie waaw mu ngi ba Mauritanie maa ngi koy nuyu day sonn si man ba léegi ñoo ngi déggante sànq rek waaw bëggal ma ko nag Ponto bu Diakhaw ñu ngi leen nuyu depuis Mauritanie baay bëggee mu ngi noonu gars yi mu ngi noonu fi lañ ñëwoon tey ñaax fekkoon fi Boy Diakhaw mooy bëri ak Pathé si Pathé 2 drapeau jaaykat yi mu ngi noonu Boy Diakhaw nag mu ngi nii gars yi dégg ngeen ko mbër la nag wax dëgg yàlla taay bi mu ngi fii xam nga mobilisation baa ngi fii dëkk bi gëm nañ ko trop promoteurs yi xool leen ko mu ngi nii en plus day mobiliser 8 combats 2 défaites kooku champion la 6 victoires ñu kam ci lamb ñëpp grand combat ñu ngi leen di dégg ñu ngi lekk xaalis kon mu ngi noonu gars yi di gërëmaat Ama Dia production moom mooy loqati zaar yi chaque jour moo leen di génnee moo leen loqati ñu ngi lay bégg waar ñëpp di wax gars yi rendez-vous le 1er novembre gars yi arène nationale ñaax gépp ànd ak Boy Diakhaw aca Pathé 2 numéro 2 Pathé xaar ñu ngi ñëw peace